asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci seen site bii di l'enfant du Baol ci seen jotaay bii di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall kon tey lii la ngeen fas yéene andil ñu teewlu ko. waaw bisimilah. ñu ne phrase nuróon na ak yàq. waaye ngóob weddi na ko. waaw wax nañu dëgg. ñu bëggoon a xam léegi lan mooy loolu. wax nañu dëgg lool. yaa Abdou Lahad. ñu njëkk ci far ak rasu. liggéeyin wa la ñu wax. far. mooy loo def léegi man koo daal di dindi léegi ba kenn dootu ko xam ne loolu mooy far. rasu ab cër a koy def mooy cër bu ne jéyi ba yàgg mu dellu ginnaaw. waxtu wañu koy def suuf sa day wow mu booreeg ngelaw booleeg li ngay def ñeneen a ngi topp ci sa ginnaaw ngir seen a fiis bëggu koo sulli ñoom ba jëfandikoo ko. looloo tax buñ nee tooba mi faxet jiw wi ngay coxe ci wàttu si ni nga koy sànnee mooy rasu far ga tànk ba mooy faraat pax ma maasale ko ba du ñooñu dootuñu xam fu mu toll. laa ilaha illallah. waaw benn laat ko ma dégg benn laat ko noonu. waaw dama ne la. far gi mooy pax mi ñu toog rasu ab cër moo koy def lu deltu ginnaaw lu jëmoon fenn ba yàgg mu ne bëri dellu ginnaaw ñu ne dafa rasu. léegi liggéeyin wa la ñu wax waaye wépp jiw wu mu moon doon suñ ko bëggee def ci suuf di ko xaaral yàlla aw jiwu la ñuy tudd wala kembum nàngam wala jiwu nàngam la ca des mooy ji ko too xaar yàlla muy ci suuf su wow si ak ci suuf su tooy waaw ji too xaar yàlla rek a fekk léegi nag jëfiinu liggéey ba farga ak rasu ga lañu la wax ndax boo ko defut ci njaf la benn ngelaw mën naa naawal saw jiw benn boo ko farul it bañ xam ko picc yéeg ñoom toq yooyu dañ daan fa waxtu woowu xiif day xaw a for day xaw a jafe ñu topp ci yow di la seetlu boo ko defut ci farlu googu nag dañuy toppaat ci yow di jeex pax yi waaye pax ma ngay far ba kenn dootu ko xam rasu ga mooy boo ne ca xëppu pem ma na sa loxo di tëbee dellu ca kaw dañuy bañ sax loolu nga di ko yeexal ba mag ñi daan nañ ci bàccal gone gu xaw a néebal maanaam gone goo xam ni dafa xaw a téye sa bopp dañ lay wax farlu ni kenn du ko def waaw daan nañ ci bàccal gone goog day xaw a yéex lool ci mbir ma wala na muy defare toobay bu ko nee suul ak benn tànkam bàyyi déedéet da ngay fëgg ak ji tànk diri ko jàll su ko defee ñoom it bu ñu ñëwee du suñu xam tool dañ koy làmbool loola mooy far mooy faraat léegi liggéey yi noonu lañ la jox waaw léegi ñu ñëw nag léegi te ngóob moom moo ko weddi waaw léegi dama bëggoon bala ñoo ñëw ci ngóob mee ko weddi ay comme léegi baat bi di far bi ak rasu bi léegi léegi séparé nga ñu ko ba mu leer dama bëggoon nag ñu xam baxoon nag moom dafa am heure bu ñu koy defee ak jamono mu déet waaw bu ñu demee ba fi mu ne nii day ragal naa ko demee ne ku baax ci day bu ñu jógee ci Kazu Rajab géej yi ñu dëg ma ruuji leen la cay wax ruuji nag buñ ko waxee te jamono yu jëkk yi te bu jëkkoon mag ñi daan nañu faru yépp jiw waaye fii mu ne nii ci waxtu yii nu toll jiwu dugub rek nga mën a gis ñu faru lu tax waaw mooy bu njëkk ba suñ la joxee jiw boo ci ñorlee da ngay denc wow déwén beneen bi it fi mu ne nii na nit ña gëme woon bu njëkk ñu mujj ñii gëme wuñu ku ci yor bëri gob gerte fi mu ne nii muy jar fukki junne ñaar da nga naa duma ko def ci suuf si mukk ta tooy doo ko dëngal mukk te teew loolu kese duma ko def ci suuf si mukk ta tooy xalaataale wu ma ko sama ngëm yàlla toll ni nga cay teg ñële nag dañ doon jël bu njëkkoon seeni jiwu lañ cay am doy leen duñu xaarit la leen ca buur di jox léegi nag da ngay gis def koo xam ni day yoru jiwoom di fanqaasu lool ma ngay déglu buur jox ko naa lépp ne ñëpp rek bu ñu fayee ma fay bu ñu fayul ma def ne ñoom da nga gis sax ku jël jiwu ci at yi nu paase yi jël jiwu jaay wala nga jël ko aw jiwu ñeexe ñee nag dañ doon moom seen yëpp ànd ceeg seen ngëm yàlla ñu leen ci yàlla defal baax na kenn du leen ci topp ci dara te bu ñoree
buural leen ciy soxlaal ñu seet lañ ko ca mën a wecc ko denc la ca dis ba diwén noonu la mag ñu doon liggéeyee ñoom looloo tax ñu amoon fit woowu am seen ngëm yàlla fii nu toll nag moom loolu daanaka jiw dugub daal ngay gis kilo bi di jar fanweer wala ñeent fukk te mënoo fexe ba ji ci bëri ko waaw ba ji 50 kilos bu ko defee loola nag ginnaaw moom lam lay dikk ñaari junni la yomb na moom mën nga koo faru beneen bi sunu suuf yi xaw naa am ak wàññiku ca melo wa mu meloon ba nga xamante ni dugub boo ko faru fi ne ni diggante Kajoor ak Bawol wala ci yeneen gox yi daanaka sa dugub dana xaw a néew dooleel lool. waaw léegi te melinu dugub yi. léegi bu dee sama classe yi nga xam ne ñoom mosu ñoo bay ñoom. waaw léegi kii bay gerte di bay dugub. tool bi mu bayee gerte bu déwénee ca lay bay dugub ja wala da koy soppi def ko neneen. waaw su fekkente ne nii suufam matewu ko day jàllawle bu defee bii dugub bu ëllëgee bu dugub bi mu def ko gerte. loolu lu koy waral. waaw loolu bu ko defee dañuy jàllanteel ndax dugub ji fi mu ñor gi tax dana fa def ak ci xobam yooyee nag day seey ca suuf sa lu bëni bëni dana doon engrais ndax engrais bi mu xewee yàggul dana safalaat suuf sa bu ko defee nga def sa gerte ndax gerte moo gën a yàgg ak ñor ci suuf bu bay njëkk a ñor bu ko defee fee nag fu oyof fee boo ko jëfee dugub bu ndox amee rek dugub moom bu daal di jógee rek te moo jiitu woon ci suuf seeg tàngooram moom it day daal di gaaw a mën a ñor ci biir boobu. léegi de ginnaaw forage ak waxtam moom leer na. dañu fuus rek ba yegg ca ngóob ma. waaw ngóob su dugub ñoree ak ci xobam génn ba ca kaw def bant bu dëgër xaw a dëgër ñu koy wax pol foofee nag lay ñorale la ñuy jariñoo fa lay tóor tóore fa lay defee la ñuy wax poosa fa lay palpale foofee daal lay mattali ko ba doon dugub fepp yee nga sànniwoon ca suuf foofee la ñuy mate loolee nag bu ñu yeggee ci mat ba di ko dindi nañu koy daggee ca bant ba loola mooy góob kon lii nga doon def nii niroo woon na ak yàq waaye xanaa lii ku la ne woon da ngay yàq sa dugub ji du lekk koo gën lii tey weddi na ko ndax da nga ko ci may njël may ci keneen UCAB FM kon loola weddi na ko léegi boo ko xoolee it dégg naa ñu ciy wax booy góob loo dagg teg ci sab loxo leewu la tudd su sab loxo feesee boo sottee ci suuf juug la tudd waaw boo sottee ci sa suuf boo daggee sab loxo fees juug la tudd li nga sotti teg ko juug la tudd soo ko boolee yaat ko ba mu war a dem ci lu dolli ci juróomi sotti wala juróom benni sotti booba sibaar a fa ne bu ëppee sibaar ci ab jaag la dem jaag nag fi mu mën a yem mooy fukki meetar bu jógee ci fukki meetar moom jaag bu ko xisee romb lu ëpp lu war a mat ñaari meetar yoo xam ni wala yu manqué ñaar fukki xasab loola mooy ngar su xisee mat ñaar fukki meetar juróom léegi ëpp na dayob jaag ngar moo ñëw gerte ak dugub dañoo bokk ngar waaye ca doxin wala waa léegi su dee da ngaa ñëw ci gerte waaw lii moo fa am ci dëkk yi ngay wër ñii nee nañu call booy déq ni nga koy dajalee ñii nee nañu call bala ngaa dugg ci gerte waaw léegi fii ñu nekkoon démb moom comme loolu ma leen comme da ngaa wax ne boo demee ba nga xam ne dugub ji génn na kii ba tàmbalee pol ba noppi waaw ba nga di ko dindi ne li ngay njëkk a def ci sa loxo moo tudd leewu waaw jóoga ca topp waaw bu feesee ci sa loxo ba nga xam ni léegi lii fees na léegi nga jëlee ko bi nga koy téye ci kaw moom leew la tudd foofa moom turu leewoo fa am waaw foofa leewoo fa am ni ñu def yaa ngi koy daggee ci sab loxo ci kaw di ko teg ci sab loxo laalu suuf foofa leewoo fa nekk laalu suuf bi nga ko tegee ci suuf mu ñëw foofa juug la tudd kon bu jógee ci leewu day dem ci jóog waaw bu jógee ci leewu day ñëw ci jóog lu ko yóbbu ci sibaar nag tolluwaayam waaw léegi bu ko yóbbu li ko yóbbu ci sibaar mooy da ngay def lu war a mat juróomi leew wala juróom benni leew da ngay leew léegi bu ko defee ñetti leew ya boo ko takkee bu dee ku mën a leew la te leew bu baax boo takkee ñetti leew ya day doonu takk nga takk ñetti leew yi mu ci takk boo ko boolee jël benn ba jëmale taat ya suuf cat yi jëm kaw nga jël beneen ba ay catam sëpp ko ca kaw loola mooy sibaar su paasee loolee nag jaag mooy ñëw ginnaaw jaag ngar yegg si
waaw bu dee jaag passé nag ngar yegg si. waaw léegi jaag nag moom mënta passé fukki mètre. damaa dégg ñu dem waxoon nañ fi naan ay lippi. waaw lippi moom mooy lan lippi mooy dugub ji ngay génnee ci tool bi rek di ko dajale léegi mu war a dem comme ni ma la wax ca jaag ba bu dee da nga koo tegoon léegi mu mati sibaar ngay ñëw di ko takk di yóbbu. semb gi nag mooy lan moom. waa semb gi moom mooy buñ ko yóbboo ba def ko moo xam jaag la wala mu ngaat ko ñi ràbb am sàq wut ay daba loola mooy semb mi nga xam ne léegi dugub ji ni gub yi tàllaloon war a mat ay 40 centimètres wala 30 centimètres ba ci yooyu léegi nag dañuy jël ay weñ ak ci bant weñ yu ñaw bu ko defee mbooloo ñëw ca ñu daal di ñëw ca dugub ja commencé ko tasaare di ko dëbb ci suuf ba mu xaw a am ak daj bañ mën koo tibb di yoot ñi si sàq mi di dëbb ak daba yooyu muy mokk ba tasaaroo waaw loola nag mooy semb. daa mel ne de contact bi Baye Sada teggee loxoom ba làmp yi tàkk yow fa nga teg sa loxo ba làmp yi tàkk